Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store. plastique bi soo amuloon Sénégal kenn du ko wax. mais man non da ngay jàpp ne am na. xam nga bi ñu nee rek par exemple bi ñuy wax fii naan kii am na maladie boobu nekkoon Guinée ni ñu ko waxee sax. Ebola bi ñu nee am na. du ñëpp dañ ne am na dañuy nangu ne am na pour nga mën a protéger wu mais suñu nee Ebola am na nga ne Ebola amul nga dem jàkkaarloog Ebola doo ko nettali. Ebola am na ne la Ebola am na protéger wu nag man li ma doon wax ca njëlbeen ga nii dañ ko war a defar organiser ko noo xam ni. dañuy responsabiliser ki nga xam ne mooy indi ceeb bi ñu xam ne diw mii mooy indi ceeb bi comme yow dama la jox rek exemple téléphone bi ñu koy libéraliser du xam nga Sonatel fi nekkoon bi ñu koy libéraliser ku njëkk a jox agrément Sentel à coût de combien 50 millions la joxe ñu jox ko licence muy exploité bi Ablaye bi ñu dawalee ñoom ñaata at Ablaye di ñëw au pouvoir téléphone bi am xaalis am ñu bëgg a jaay troisième licence ñaata lañ ko jaayee 100 milliards yaakaar naa 100 milliards ak 50 milliards sore na noonu la ñuy gérer économie noonu ñu def ci téléphone bi buñ ko defee ci ceeb bi mën na nekk.